Ni de couvre-feu, ni. Là, il a. En plein couvre-feu. Non. Amine na ñoo rew. Tara mo juuf yaa gis ñuy ñaata leen. Ñaari teel ñi ngi yëngal ñi ngi tan ko leen pour lay saay ni de. Wa ñaari teel ñi ngi commencé yëngal de. Waaw waaw tous nak. Gaay commencé lan de. Lepp ñaa sono eh am mama gaay neena du teud de tey Senegal gaay dal neena du teud mom li mom tay la Ouais, salam alaikum, ça commence comme ça. Mais c'est du n'importe quoi en fait. Personne ne veut de ça. Ken Bougouli. Il y a un dédo. Deux coups pour Aouls. Ça va pas pour qu'on y ait un gars qui est ni. Arrasé ouyou, le yo bari sunu keur yi. Gaay commencé lan de. Lepp ñaar téré lay xewé de. Na ga way gën. Ni la mom. Ma ko jël gaay. Ni ni sen police. Dégg nga na sa ko tay ba tay ñu ñu ko tay na ya ñom. Ministre de l'Intérieur, ministre de l'Intérieur moy jallé ni instant yi ministre de l'Intérieur mo nek ni taxal ci bi medina instant yi ministre Antoine Diop ni ngi nit bismillahir rahmanir rahim la la jamm machallah so da faye go baye ñang fatti xari ya xé da yo mur mur wo jang su leer xolam ñet ci soda yi so digel mi ci leer so da faye go baye ñang du ma fa kala machallah su ñu yalla la ci yalla la Maria Bagini, just watch it. I like you, Maria. Thank you.